yal na leen yàlla yërëm te xaare leen aljanna loolaa cay dogalu yàlla app ba jot lan moo cay responsabilité doomu aadama loolu tamit foog ñu souligner ko parce que responsabilité yi itam foog ñu di ko sulli mooy fii ñu nekk alamul asbaab lu tudd sunu borom mooy natt dee yi waaye daf ñu sabablu loo luy tax ñuy dund mbaa lu tax ñuy mucc moo ñu ko sabablu loo kon doomu aadama itam na xayma lii lan moo ciy responsabilité moom en tant que chauffeur lan moo ciy sa responsabilité en tant que client bi lan moo ciy sa responsabilité yow en tant que état bi liberté boobu yàlla moo ko may doomu aadama mooy doomu aadama yàlla daf ko may mu am kàttanu di bëgg di bañ di def di dindi te loolu alalu yàlla la def ak dindi yàlla rekk ko moom waaye may na ci nit donte may gi daf ko tënk nit daa sañ di nangu di bañ di def di dindi moo tax ñu sañ koo àtti ëllëg loola la muy tuuti tuuti yàlla da ko koy régler ndax loolu responsabilité la ci àddina mooy yow mi ñu dénk oto yow mi ñu dénk oto boo xam ne lu mu gàtt gàtt ñeenti bakkan da cay nekk yépp nekk ci sa responsabilité yow oto boo xam ne ñeent fukki nit a ngi ci biir oto boo xam ne juróom fukki nit a ngi ci biir yow kenn ñu jox la volant boo xam ne mën nga rey bakkan yépp loolu ku ko yore sam xel warul woon jóg ci yàlla waxuma yow kenn ngay daw ci oto de waaye nga sëf ay bakkani jàmbur yoo xam ne yow sa benn dérapage bu ndaw mooy faat bakkan yi ci oto bi yépp yow nga yor loolu sa xel dal te léeg-léeg nga gis kuy fo ci oto parce que dafa mën a dawal oto moo tax da ciy fo maa dégg benn transporteur de mu ne am na ci xale yi ñoo xam ne camion yi ñuy dawal Sénégal Mali bu ñuy yàkkamtee boo leen joxee oto bi xam nga lu ñuy wax jox ma oto bi ma wéef ko te ñëw ma wéef oto bi te ñëw mu kooku bu taxawee ci tali bi ay laaf dong ko teree naaw loolu fo ci oto la ñoo xam ne jàpp nañ ni miin nañu oto miin goo xam ne mën nañoo fo ci oto nu mu leen neexee te nag oto daa ami jikko de oto dafa am ay jikko ni nit amee jikko gis nga ni ngay xëyee di neex di naqari loolu mooy ne ci oto daa ami jikko oto day jékki saa rek andi ay jikkoom yoo xamul ni nit di xëyee di am ay jikko yoo xamul ci moom kooku mënoo ko miin ba yab ko boo ko yabee rek yab nga sa bakkan moo tax chauffeur yi nga xam ne ñi ngi yore responsabilité bu toll noonu dañu bàyyi xel yàlla ay bakkan ku ko fawee ba dee ci da nga koy layoo de dëgg la accident moom accident la tudd waaye ndax da nga ci doon foo bi ngay dawal responsabilité bu toll noonu nga yore ko di dugg ci oto bi ñaanoo sa xel demul ci yàlla jàpp wuloo amaan na sax taloo julli wax dëgg wóoru jaadu woon ne jullit di jëfandikoo li ko yonent wax booy dawal oto loo yàkkamti àndal ak njàpp bul yem ci ànd ak njàpp ñaanal sallallahu sallam nee na muy gaal muy oto muy giléem muy fas lu mën a doon boo ci yégee ba na dégg rek neel subhaana allasi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin maa ngi bàkk yàlla mu màgg mi nga xam ne moo nu tàggatal daamar gii ba nu mën a toog ci kawam muy daw xam nga ne cuq oto rek muy daw loolu du yëfu nit loolu coobare yàlla la yéeg ci fas di dañal te mu ëpp la doole fuuf yéeg ci giléem di dañal mu ëpp la doole te mënul bañ yéeg ci oto di dawal te xajul ci yow yii ngay dawal yépp bu ci nekk sa dund mën nañ koo lekk ñoo la ëpp doole fuuf yàlla mi la tàggatal loolu ba nga mën koo jëfandikoo mu ne boo ci toogee bala ngaa def dara bàkkal yàlla moom maa ngi bàkk yàlla mi ma tàggatal daamar ji ba ma mën koo jëfandikoo ndax bu ko soobul woon mënuma ko jëfandikoo ndax bant bii nga seen mu taxaw mënoo ko jëfandikoo day soob yàlla mu tàggatal la am xel nga liggéey ci xel ma lu tàggat daamar jooju ba mën koo jëfandikoo subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrin mu ne bu yàlla dogalul woon kàttanam tàggatal nu daabaj mu ne wallahi kon du ñu ko mën mukk ci àddina sa ñaan goo mën nga def ko ak yeneen i ñaan yu dul jeex li ci des nag mooy nga respecté charte yi la waxee ne moom ngay dawal soo waree dem soo warul dem taxaw ak vitesse bi nga war a daw ak yépp nga jéem ci sabab lu loo mën
te di xalaat ne yii yëpp mën nga ko respecté ba pare soog am loola mooy coobare yàlla nag ginnaaw bi nga respecté yi nga war a def yëpp nga doog a wakkirlu ci yàlla ne li nu war ci oto bi yëpp ñu def nañu ko waaye yàlla ñi ngi lay dénk sunu bakkan yi nga may nu yegg ak jàmm loolu ku xam ayu oto dëgg moo koy def waaye boo ko miinee nag da ngay dem da nga naan xaaral ma dem te ñëw rek pour yow dem te ñëw dafa normal oto bi yi ci nekk yëpp bu doxee da nga war a dem ñëw déedéet am na ku des subhanahu wa taala kooku nag heure boo toogee sa xel bu mu dañ ci moom ndax bu condition yëpp réunir itam ab dogalam xamoo ca dara te li ko soob rek kay am kon loolu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi dawal ci oto yi nañ ciy bàyyi xel di set ba pare di ñaan li may tuddee set mooy di ànd ak njàpp ca ña gëm yàllaa tax may wax parce que ki gëmul yàlla amul àtte nit bu gëmul yàlla amul àtte dara tënk ko kooku lu ko neex na def mais ki xas engagé wu gëm yàlla dafa am nu ko yàlla ne moom ngay jëfandikoo ko li nga dëkkal ci àddina beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne ñooy ànd di dugg ci oto bi ñu tuddee leen i client ñoom it li war borom oto bi moo leen war looy yàkkamti booy duggal ci oto jàppal soo toogee ñaanal te ñaanal chauffeur bi sax mu mucc parce que moom ak muccam sa mucc la yow ndax li mu yor bu sànkoo rek nga sànku yow waaye léegi-léeg ñàkk teggiin gi day nekk ci ñaari wàll yépp benn ci ñinu yépp mbaa ka leen yépp te gis nga ñaari oto yooyu mbëkkante dégg naa ci benn mbokk di nettali nee na car bi laata muy départ apprenti bi dafa doon xeex ak benn client wala boog apprenti yi dañ fa doon xeex ak benn client loolu yéeme na nee na moom incident boobu bi affaire bi amee xelam li mu njëkk a daj mooy coow li am avant oto bi di départ gis na ñu fay malmené benn client xaw ko faa toroxal nee na ba client yi jóg di wax apprenti bi naan ko yow li nga def jaaduwul te kat xëccoo place dong la ñu doon def ba ñu toroxal ko fa waaw nee na bi nu dawee la gis ne ki doon xeexal client bi mooy dawal oto bi kooku it moo defaat soog bi encore ki mu joteel kan la kan moo tooñ lan la ko joteel est-ce que ku ñu war a toroxal la lu mat a bàyyi xel léegi-léegi nit dugg ci oto wax benn kàddu bu këpp oto ba léegi-léegi nit jëflante gu tox oto boo dugg catastrophe am fa ndax ka nga tooñ du ko ñuy tooñ te xamoo kan la ci jaamu yàlla yi ndax borom mbubb mu woyof ñépp a koy yab te am na ku yabluwul de waaw moo tax boo yoree oto amal yar amal teggin amal respect ci jaamu yàlla yépp mais souvent da nga ciy gis ñu dang làmmeñ ñu naqari tontu ñu ñàkk kersa te kenn du leen wax dara nag sa oto bi dawal ndànk mbaa liiwal mbaa laawal soo buggee mu daw bu baax sax ne ko wàññi li ngay daw bu naroon daw ndànk day daw bu baax loolu tamit du jikko bu baax waaw parce que ki ci dugg bakkanam rek lay sóor de mu wax la xalaatam même bu dee xamul jàppal ne xamul te nga doxal li ngay doxal rek mu normal ou bien nga jox ko respect bu toll ni sax nga fekk si ko ci niveau bi mu toll parce que yow yaa miin oto mais moom miinu ko nee na jëflante yooyu fokk ñu bàyyi ko xel beneen bi ci des mooy jëflante mooy responsabilité bi ci état bi am mooy mu fexe itam yoon yi oto yi di jaar na baax te contrôle bi ci war a am nay am parce que dëgg la di bàkkoo tali 7 mètres mooy norme bi normal 7 mètres et quelque mooy norme bi nangam baax na waaw yow tali boo xam ne 7 et poussière la ñaari camion yi ciy jaar camion bu ci nekk ëpp na 2 mètres tali bi 7 mètres et quelque mooy norme bi waaw d'accord mais camion yi ciy jaar bii aller bii retour benn bu ne ci ñoom ñaar ëpp nga 2 mètres boobu tali lan la boobu tali yaatuwul boobu tali bu doon aller kese mën nga ko dégg mu nekk 2 voies yoo xam ne benn bu ne 7 la mën nga ko dégg mais bu dee norme CEDEAO yooyu mu joxe tamit mooy tali 7 mètres et quelque nekk aller retour ñaari oto di ci jaar te oto bi ci nekk presque dina mesurer 2 mètres tali booba yaatoowul na nag incident day amee ci lu ne moo tax di yaatal tali yi farata pire la surtout ñun àll bii nu yore nga xam ne boo fi jógee woon di jëm bu Fuuta àllu kese ngay gis tali yu yaatu war na faa mën a am tali yoo xam ne bu yenn incident yi amee mën na am ñaari oto du ñu laalante même bu oto doon daanu mën na am du dal ci beneen oto su ko defee taxawaay boobu ñu ci war a am ñoom it ñu souligner seeni responsabilité ci taxaw ci gis naa nag conseil interministériel bi ñu génn ci lu mat 23 points
lenn rek ma yéem 21 yëpp ay sanction la te sanction bi mi ngi jëm ci transporteurs yi ak clients yi ñuy yóbbu loolu loo ciy dégg mooy ñoom amuñ ci benn responsabilité 23 yi ñu jël ci ay mesures amu ci lenn luy duut baaraam ministère bi wan ko ne ko fii fay yi yéen a ko def fay yëpp mi ngi dolli ci transporteurs yi ak clients yi oto yu bon yi permis yi pneu yu bon yi nangami na rek su amee ñaar yu ci xaw a rax tuuti mooy foog ñu créer ay aire de repos booy dugg ci dëkk ak booy génn ci dëkk 23e point boobu xëy na booboo xaw a fàttali rek ne ministre bi am nga responsabilité wu di defar ay dalluwaay yoo xam ne chauffeur bi jógee Tamba ba Dakar léegi-léeg mu soxla noppalu di jub dëkk mbaa muy génn mu jàdd fa dallu parce que ñetti waxtu ku ko def ci oto buñ la waxee sonn nga buñ la ko waxul it sonn nga te loolu lu ñu cof rek la mu jàll te loolu xam ngeen ne du am loolu moom peut-être wax nañ ko rek waaye pour jëfe ko ci réew mi ak a jafe te loolu daa war a am bu amee bi ci des mooy yeesalaat automobile waaye yeneen yi ci des yëpp mi ngi dellu ci permis ba mi ngi dellu ci pneu oto ba mi ngi dellu ci oto bi ñuy jëlee bitim réew muy ñëw bu weesoo 5 ans bu weesoo 10 ans bu mu dugg ci biir te yow oto bi nga fi yore def na fi 40 ans waaw oto 10 ans mënul dugg waaye bi fi ne am na 40 ans loolu nit mën na ko tekki te léegi-léeg oto def fa 10 ans yoo xam ne presque dawul parce que compteuru oto bi moo compte oto mën na nekk fii daw 5 ans màggat ndax li muy daw moo bare koo xam ne chaque jour nga def aller retour Tamba Dakar nga gis oto bu ne ci Europe def fa 5 ans mënul xëy daw 5 kilomètres presque ñaari oto yooyu mënoo leen méngale kon du at yi moo am solo mais li oto bi di daw ci moteur am moo am solo ñaata kilomètres la oto bi def ci moteur am ci 5 ans yi oto bi nekk fii ci Sénégal ñaata kilomètres la def ci moteur am ci 5 ans parce que mën na ko doubler fukki yoon moo tax sanction yooyu bu dee yëpp dafa dellu ci transporteurs yi delluwaat ci clients yi te delluwul ci ñoom it ñu bàyyiwaat xel ne tali yi ñuy yor ak norme yi mu war a ànd ak des na bu baax a baax bi ci des mooy contrôle bi ñëpp xam nañ tali bi contrôle yi ni muy demee fii ak yaa ngi billet bi oto boo yor même bu amul oto di nga dem même boo amul xaalis oto bi amul këyit di nga dox sa soxla fii ak yaa ngi yore dara te mën koo joxe oto bi këyit bu mu manqué mën nga dem bu la ko kii jëlul keneen dana la ko jëlal loolu umpatul kenn ci Sénégal kon loolu jar naa bàyyi xel moo tax waa ji defoon ci théâtre am boobu tuddee ko keesu ardo boo xamante ni ay koppat la ñuy def yoo xam ne yooyu réglé ko ci réew mi jàpp naa ne lu jafe la du looy toog benn bés rek jël ay mesures ne à partir de 25 heures 5 heures du matin à partir de 23 heures ba 5 heures du matin bu benn oto dawati pour transporter ay clients ak yu mel noonu loolu jël ko benn fan ñaari fan une semaine 1 mois yomb na de waaye ndax dina wéy ci ko xam réalité réew mi ndax nit ñi mën nañoo bàyyi tukki 23 heures fooguma ko de ak fii ni ñu amee ay réalité ay gàmm ak ay màggal ak ay ziyaar ak xam ne daal doy na waar moo tax yenn mesures yi bala nga koy jël daal dee ko saytuwaat bu baax ndax dafa bare lu nit ñi di dox guddi te loola mënut a ñàkk léegi kay nan la ñuy def ba ñuy dox guddi mu am contrôle bu normal bu sévère mais tukki leen bu leen tukki guddi moom mën na njëkk rek fooguma mu mujj di wàññi vitesse yi nii dawit yàlla na fekk contre bi ngay bloqué ci 100 waa ji mënu ko débloqué waaw yàlla bu mu fekk na waa ji mënu ko débloqué ñaareel bi ci des bu dee daw lu bare ci tale baaxul dañuy fexe ba ñi koy digle nañ ko njëkke bu dee autoroute bi boo ci duggee yéen ñi yëpp ay nit bu leen daw lu ëpp 100 fexe leen ba yéen ñi wax loolu bu ngeen ci duggee bu leen daw lu ëpp 100 gis nga bu la cortège du président romb wala bu ministre xeeb nañu 120 yow loolu noo koy tekkee yéen bu ngeen jaaree ci tali bi bu leen daw lu bari daw leen 100 parce que daw lu ëpp baaxul moom bu romboo daw lu ëpp 120 ay soxla lay doxi moo tax ki bloqué vitesse yi ci 100 soxla lay doxi kon problème bi foog ñu seetaat ko mbokk yi ci lan la nekk ci responsabilité kii dawal la wala ci yoon yi la ak bloqué ndoo oto yëpp ba benn heure ñëpp départandoo lan la mën a jur
su ko defee kenn ku ne la nga ca am nga jël ko muy sa responsabilité nga xool sa diggante ak sa borom te xam ne lii ëllëg yowmal xiyaam yow di nga taxaw ci kanamu yàlla nga lay la cay sa responsabilité ci bakkan yooyu bu dee chauffeur nga la nga ca waroon a def te defoo ko di nga ko lay ci kanamu yàlla bu dee client bu wàcc yoon nga la nga ca def di nga ko lay ci kanamu yàlla bu dee yow yaa yore responsabilité bi ci état bi ëllëg di nga ko lay ci kanamu yàlla bu mu ci mën a doon yàlla ñu yàlla suturaal te may ñu ragal yàlla parce que nee na ki ragal yàlla moo mën a sàmmonteeg yi ñuy wax ba xalaat digganteem ak yàlla xam ne man lii mooy ci sama responsabilité bàyyil ma def ko te yàlla tax même bu dee su ma ko deful dara du ma ci fekk naa seet yàlla ma def ko yal nañu ko yàlla defal salaamu aleykum